mooy ci wàllu imposition bi ñu imposé taalibe Mawlaaya Cheikh pour que jamono ju nekk muy am jàpp Cheikh li mu bëgg ci taalibe mooy jamono ju duggee ci tarixa bi ci kaw muy wérdu wala mu nekk ci bëccëg wala mu nekk ci ngoon mais fu njàppum tojee rek su ko ndox jegee na dem jàpp ji waat nekk ak njàpp jamono ju nekk parce que moom nee na lii desal nit ci bérébu tarixam mooy sàlli waxtuma laag nag di def li yàlla tere kooku bokk mais nee na fu njàppam tojee rek su ko ndox jegee na dem jël ndox jàpp ba nga xam ni foo ko fekk na nekk ak njàpp mu ni su toogee aussi amul leneen lu mu def ba nga xam ni suñ ko bàyyee mu dugg ca wax ja nga xam ni waxu jàmbur la wala wax ju dul am benn njëriñ la nee na jël kurusam nekk ci salatul fatih wala mu nekk ci istighfar wala mu nekk ci la ilaha illallah loolu tarbiya la buñ yar nit ci biir tari loolu tarbiya la buñ yar nit ci biir tari jawharatul kamal ni mu dooni jëmmi yonent bi te ci wàllu xaqiqa mayu ñu nit droit sax mu nuyu yonent bi te amul jàpp mayu ñu nit droit boobu ci wàllu xaqiqa léegi ñu gis jawharatul kamal rëyaayam ak ni mu représenté yonent bi ndax Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani ni joxewul ordre nit di jàngi jawharatul kamal te amul jàpp moom nee ñu boo ko doon door nga tiim rek ñëw teg bi waxu Cheikh lii da ngay jàngi jawharatul kamal soo dee nitu kese kese boo ko jàngi fukki yoon ak ñaar yàq na soo dee wëli yu soo ko jàngee 66 fois yàq na jàng ko bañ am jàpp soo dee nitu kese kese fukk ak ñaar la la ci Cheikh may pour mu yàq soo dee wëli yu la 66 la la ci may pour mu yàq kon loolu mooy Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani imposition bi mu ci teg rek mu ni kon su nit tiimee ñëw ci tarixa bi nee na mën na ànd ak nit ñi ci wàllu wasif lazim mën nañ ko tiimal ndax lazim jawharatul kamal amu ci bu dee ci wasifa mu ni mën na ñëw ànd ak nit ñi su ànd ak nit ñi ci baatu istighfar baatu salatul fatiha baatu la ilaha illallah ba ñu dem bay dugg ci baatu jawharatul kamal muy fukk ak ñaari mu ni moom bu boobaa mayetuñ ko muy yëkkati baatam ci kaw di déranger xadara mais mën na wax ci suuf ñaar fukki peru salatul fatiha ak benn xam nga ñu bari ci téere yi ñaar fukki peru salatul fatiha la ñu indi mais ñi xam leer dëkk ak Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani dañu ni jawharatul kamal dafa nekk salaatu boo xam ni jamono jur tuddee allahumma salli wa sallim ala ayni rahma loolu muy buntu li lay teewlul Mawlaay Cheikh mooy boo ko mënul teeru aussi loolu muy buntu bii teewlu ba nga xam ni bu ñëwee day jàpp ni soo ko doon gis daa ko teew ñu ni léegi boo jàngee baatu allahumma salli wa sallim ala ayni rahma Cheikh daf lay defal ci sa xol li ñuy tudd yiw ku teewlu Mawlaay Cheikh ñëw ñu ni kon su ko nit dee remplacé ak ñaar fukki peru salatul fatiha ñaar fukki peru salatul fatiha li mu représenté muy fukki per ak ñaar yu jawharatul kamal lu tax ñu dolli ci benn bi nee ñu benn salatul fatiha bi mooy teewlul nit ki ñëw Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani léegi nit ñu mag ci biir tarixa bi di xalifa Mawlaay Cheikh yu mag yi ñu ni kon ci cadre haqiqa ne ko nit ko utiliser jamono ju tiimee mu jàng ñaar fukki peru salatul fatiha ak benn ñaar fukk yi mooy yi représenté fukk ak ñaar yi benn bi mooy bi koy teewlul Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani ñu ngi su jeexalee te fekk xadara bi mu toog ñoom ñu ngi continuer di wasifa bu jeexalee amul droit wér di beneen tur amul droit continuer di zikkar beneen toog li muy def moom mooy bu jeexalee fekk ñee jeexalu tuuti du wax sax inna allaha wa malaikatahu dafay noppi teg ko sa déglu leen ba ñee di wax inna allaha wa malaikatahu mu àndi ceeg ñoom ba ñu jeexal mais amul droit di jeexal ba pare di wér di leneen di leen xaar amul loolu su fekkee ñoom jeexal nañu moom jeexalu ko su demee ba jeexal ci la mën a wax inna allaha wa malaikatahu ba mu jeex daal di noppi déglu ñaan su fekkee ñaan ba raw ko aussi mu jàng fatihatul kitab raay ci kanamu xam ni bokk na ci ñaan
loolu mooy condition ki nga xam ni tiim na ñëw ci wasi